dina ci yeen julit ñi seen aljana lima koy jënde moy seeni alal ak seeni bakkan fofu dafa dal li wax bu wër lay maye aljana amna leneen nit lu ne ci alquran lo xamne sunu borom wax na ne dana maye aljana moy nga fekk nituk yalla kuy liggey yalla am lu mënta leral ci bopam ndax bopam da koy jégué nga joggé feulé ci alba té moy cheikh ibrahim fall rajulun min aqsal madinati ben way bu joggé ci alba moy cheikh ibrahim fall joge fele dik ngumbule seigne touba lol te munta wax bopam mune ki ken wërta tok ak mom ki les liggey des ko ko wara jox ki ku ne dala wara gënal sa bop lolé kako waxon ci sayyiduna musa bañ ko ñatamalé ben way joge fele ne len da ngay na wara deglu limuy wax jeriñam neeku ci ben intérêt neeku ci te itam da ngay na war lim len wax ngeen gëm ko su fekke wax na deug lim len dik da ngeen ko gis su fekke na dafa fene fen wa du len wañi dara mok mom lolé la ko ci yalla fayé dako ne demal tabbi aljana motax waji ne ya layta qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin jegalé wu koy julli jegalé wu ko lenen dako jegalé léral mbirum nit ku baax sunna bi ni wax itam li gëna wër ci sunna yonent bi moy yi may bëggalim amna way kat wu teunk li yonent bi da def def ne halaba khandaqa bana wasalakha raqa khata qamma baytan bakhbakha yi yep yonent bi def nako te gisaguma kenn ku bëgg doxal sunna ba jog jim ca roy dara yonent bi rattan na ay gat gasan na ay pax tabakhan fessan na ay gat daxna ay sir ñawna ay sir balena ay kër naxna ay dom lu ci ne metti won nako ñu da ko ci fay te gisaguma kenn ku bëgg dunal sunna ba tax nga ne loolu la yaang koy def dund lim dundon ci ay atit kenn neewul yalla mayma ma dundu lu tolne lim dundon ndax ku ne xeb nga ak dundam kon roy sunna mom lu ñuy wax la waye ku ko don roy ko ci metti roy ko ci calam dundon ci adina te gisaguma ko ne yow sa borom ma ngi lay ñaan bu mu dundul yonenti bi dundon lolu mo wër waaw kon no ngi sent serigne touba mom gindi nañu tek nañu ci yoon tektalu ñu daf ne duggu leen ma yobbu leen serigne touba di su ko top da ngay dugg ci limu ne mu yobale la wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh لا إله إلا الله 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 لا إله